assalamu alaykum mbokk téléspectateurs yi ñi ngi déllu wat di ñëwaat di leen nuyu di leen bëgg di leen contané fi ci ladum di monde di leen wax aroute verri bi ngeen doon gis nak dik nañ ci foire bi machallah foire bi 10e édition reuy bi di 2 au 12 juin fi ci Thiès ñu ngi def nak passage sound box tay box bi nga xamné mom lañuy ñëkke fi ci ladum di monde muy bëdëri soppay nabi machallah tay nga xamné suma ré sangawu tedd gi lañ ubbé kuñu ubbé mom lañ wara ubbé machallah ta yaakar na né vraiment xamna né buñu duggé ci waxtan bi xoli dina sédda lol suma ré xaarama jëm ag ci biir touti ku ko défé ñu ag ci waxtan na ki nga xamné mom lañ sétti champion ñu ngi lay nuyu dila ziar tel micro bi dila jox sa wacci way di contane ci yow bu baax gannaaw biñu ñëwé fekkal ci 10e édition réy bi fekkal ci fois té lañ lañ bëggoon xam tay bergerie bi ban bergerie la ak lan mo waral exposer ci 10e édition faaru reuy bi wa amna solo assalamu alaykum ku baax ñu ngi lay ziar di lo bëggé waaw bergerie bi mi ngi top mi ngi tuddu bergerie sop nabi bi gën ci mindeef deugala mom la xaya ko tuddé deugala waaw man nak bi moy sama 5e édition ci faaru reuy man yag na ñeu faaru 5e participation ah 5e participation deugala voilà lool dal mo fi taxa ñeu tay dal woné sujet yi quoi mu joggé Bergerie bi mi ngi joggé Randoulen Nord Randoulen Nord Thiès Randoulen Nord Thiès mi ngi joggé fofu non dal fa la joggé tay gannaaw bi nga ñëwé jamm nan nga gissé situation foire bi sa première gis gis ban yegg yeeng nga am waaw jangat bi nga ñëwé deugal ñëw bi ma fi ñëw ni amna benen jangat ba nga xamanteni amat na ko ci deugal foire bi parce que ñëw foire dafa bax dal di nga mëna lire élevage di nga mëna lire di nga mëna xam élevage bi tollu deugal ak li xew ci jamono ak li gaay bëgg li ne ci marché bi daan la jul souffle voilà mi ngi non bo beureu ngo amna lo déssé amna lo déssé waaw liggéey la bo xamanteni kenn xamu fu jëm fu ñu commencé xam nañ ko waye fa mu jëm kenn xamu ko fa mu jëm xamu ñu waaw mo dal dang ci nekk rek di croiser di liggéey rek di croiser di liggéey rek voilà ma sha Allah mu ngi non ñu nekk fi ci bédéri sopa nabi ci 10e édition faaru reuy ma sha Allah tay nak day ñëw ci li nga xamné mom nga exposer fi benn par benn nga présenté ko ñu xol liggéey bo xamné la yow ya ko liggéey wala liggéey bo xamné la ay recrutement la loolu lepp bo ci téyé rek dañ ñu wax teugin bi ak origine fo ko jël inshallah rabbi tay ban ngay ñëkke bo ñu doon présent très bien tay bu may ñëkke dina ñëkke ci rambisco rambisco wa rambisco la ñëkke rambisco ngay ñëkke waaw ma sha Allah mu ngi nonu mën nañ ci ag waaw mën nañ ci ag rambisco waaw rambisco ngi ni acca tel rambisco ma ngi leen di nuyu di leen bëggé wa ki acca mu ngi nonu sumaré jëlal na rambisco ki moy rambisco sumaré rambisco voilà wa mu ngi nonu rambisco ngi nonu jëlal ma rambisco sumaré mu ngi nonu di femelle bu rafet wa rambisco mu ngi ni wa mu ngi nonu rambisco wa rambisco ngi wa di femelle bo xamne mu ngi ci ñaata porte bon mu ngi ci 3 porte teggin bi bo ñu mëne wax teggin bi niñ ko rabbé wa mom lay bi deugër lay bi wa deugër lay bi très bien amna solo mom mi ngay gis ni waaw mako judulu judulu papam esgey waaw mom mi yaayam setu boy serreur setu boy serreur yang may deg côté yaayam setu boy serreur la les côté papam dama jël ben domou jagn million jagn million bo xamanteni dama ko tek ci fiti fiti mom éleveur yep xam nañ ko deugal fiti domou jupiter la jupiter di set ci dactif dactif voilà deugal parce que yaay fiti moy ndiaye ndiaye moy cheikhou calvin cap moy calvin cap cheikhou calvin cap calvin cap moy picasso moy picasso ak mon sadit très bien deugal xar bobu fofu la bok bi ni legui bima jele domou jagn mi la bobu te ko ci fiti am ci bu gor bu gor bobu la tek ci setu boy serreur ki genn rambisco mi genn rambisco wa rambisco meun na ni 100% bi man mako liggey ma sha Allah ma liggey papa mako liggey mom ci ciis layam daf la woor ah daf ma woor daf la woor wa xar la bo xam tane xaru mo wol la mo ngi non xar bo wol mako liggey mu ngi non mako judul deug la ma sha Allah voilà mom mu ngi nonu mu ngi nonu mom mu ngi doga genn foire wala mas na ñam daw ñewona bi mu ñew daw bo agnel la agnel la woon agnel la ñewon daw deug la voilà d'abord mom mo tawlo jël li ngeen wara jël ñoraf camara mo tawlo camara quoi camara mom camara la tawlo deug la camara do mu ndigal ko di fiss la ndigal très bien mi ngi non camara la tawlo mu ngi nonu legui ñi demant ci agnel bi legui jëlatal benen voilà legui mom mom rambisco mom waaw rambisco nga ne rambisco mo jur ki deuxième porte ah deuxième porte ki ah deuxième porte mo jur ki mo ki bala ñu sé ñew dañu bëgg manam type d'amélioration bi nan nga gissé rambisco biñ ko amélioré lan nga gis na mo yok par rapport ak yaay ji wa rambisco bima ko amélioré dama gissat doole bi ñu am mom da ko ñëwaat joxaat ko ci xar bi jox nako dom ya may deug da ko joxaat dom ji après
mayar ko los bu gudd mayar ko bobu rafet man dama yag beug xar bu reuy mayar ko cornu yi rafet mayar ko cornu yi dégager voilà yu ubéku man dama yag beug xar bu reuy xar bu reuy mom gaay xam nañ ko ci man deugul man mom buguma xar bu sew deugul man sama élevage yépp ay xari reuy la bëgg yaatu ba paré deugër man lo laaja kiss lay bu woor deugul am tak tak bu woor man lo lay liggé tak xar bob yow tay mu ngi non mu ngi nonu tay ñu ci Srambisco kan nga ko tek ba teug xar mi nga xamné vraiment à son jeune âge mu ngi am ay macération comme yaay très bien les Srambisco mi dama ko tek ci ben Setu Picasso bo xamanteni côté yaayam ñaala ak Zlatan ya may deg kon ki dama ko tek ci ben Setu Picasso Agnel bi ni genn Agnel bi moy femme ngom moy femme ngom d'abord tollu ci ñaata mois mom mi ni tollu ci 8 mois 8 mois mais lutax parti ci wo ki dugal nako aussi mom dem na concours dugal nako oui machallah dugal nako ci Agnel yi wa évaluer nañ ko xol nañ ko défiler na quoi deugul machallah voilà moy femme bamu génné vraiment fess na ci wa bimu génné fess na vraiment bimu génné gaay apprécier nañ deugul apprécier nañ quoi machallah et puis wa mi ngi non dal deugul voilà pour l'instant voilà mi ngi nonu di femme di xar bo xamne vraiment Ramisco buñ amélioré le Ramisco plus le Ramisco plus très plus bien le, machallah très bien voilà mi ngi nonu buñ djégé fi fuñu djémat légui atia dañuy démat té adjal micro bi tuli fuñu djémat dañuy démat ci rakhou Ramisco rakam la rakam la rakam la wala ki moy mak non ki moy rakam ki moy rak ki moy rak Ramisco waaw Ramisco ñom ño bokk yaay wala bay ño bokk yaay bokk yaay ñom ñaar ño bokk yaay ño bokk ben yaay ñom ñaar mais bokkuñu papa dédé bokkuñu papa ki doomu ségal la ségal doomu ségal la ségal way ségal ku ko xam xam ni ségal doomu perfé la doomu perfé la doomu perfé la dama jël salum la c'est du salum la tamit mom tamit dama jël doomu ségal té ko ci ben doomu boy séré bi nga xam té mohamed bismillah ñom ñaar ño bokku yaay ño bokku yaay ci la ci génn ci la ki génn ki moy nafi mom ci ñaara porté mom mu ci ben porté bila tawlo agnel bila tawlo quoi machallah agnel bila tawlo agnel bila tawlo quoi mu ngi nonu mom man lañ jël dom ji xol amélioration bi dom jangi ni ñu xol amélioration bi machallah suma re jëlal ma dom ji agnel bu rafet la mu ngi nonu jël agnel bu rafet la agnel baangi mu ngi nonu légui yow vraiment rakko Ramisco bi ci kan nga ko tek ba mu jur agnel ko tek ci ben domu UNESCO buñu wax ndiol fouto waaw domu UNESCO la ndiol fouto domu UNESCO la voilà agnel bi genn agnel bi cheikh la sax cheikh bi gor la mais cheikh bi dama ko jox sama ben way mu ngi ci ñaata mois agnel bi mu ngi ci 3 mois machallah mu ngi ci 3 mois amna 3 mois quoi agnel bi machallah voilà ñu nonu amna 3 mois agnel ñu nonu ba bëgg ñu ngi légui fi ci foire bi 10e édition ba légui bëgg di sopp nabi lañ nek nga xamné vraiment fi ñu tambalé xol dafa sédd lool ndax gën ci mindeef ma sha Allah bëgg bi ñi ñaan vraiment kiñ ko tuddé vraiment ci barkem bëgg bi dem sa kaw sa kanam bu ñu jëgé fa fuñu jëmal dañuy dem ci roi UNESCO wa parce que c'est UNESCO là doom ndiol foot batay mo ñom ñaan ñoo bokk papa mom mi doomu ben doom UNESCO moko jur mo tax mo tuddé ko roi UNESCO amna ci yaakar torop nak jeune mal bobu dama ci am yaakar indi ñu roi UNESCO ñu xol indi ko ñewal dugg ci ma nga dugg ci dugg nga téy xat bi say dugg téy xat bi normal jakarlo ké wa man nga dugg ci jakarlo say fofu rek yow ñun ñu wax voilà mo gën waaw téy ko jakarlo say tamal fé sa tudut mais jeune mal bi doyna war da wa jeune mal doy war la bu tribule la ah jeune mal bi xol ma présence bi yow lan ngay gis ci jeune mal bi bon jeune mal bi lima gëna neex ci mom waaw dayo gabari garab gabari mom dayam gabari mom day ndjol wa osatit moma gëna neex ci mom mais man dama gis na yaram bi dafa bayyi dafa mais lolu moy mal gis nga mal jeune mal bu la ci kenn nax bu nekké xalé yaram bi cëri bayyi ni jappal ni grande femme grande mal lay do ak bu reuy lay nek mais jeune mal boko gisé mu téla façon ni naju ni xamal ni du jog fa du dem fenn mais ki mom boko lay cëri xamni xar bu doy war lay do amna 4 mois 4 mois ni dégager macération 4 mois 4 mois la machallah mom 4 mois la c'est UNESCO 17 UNESCO yaayam batay Ramsès ki Ramisco moko jur Ramisco ci slayam deugar na mom dafa melni du wagn koko tek dalay yokal foko tek dalay yokal lenen quoi mom xar buñu liggéey la da xar bi dama ko xam non dang ko xam ci slayam mo woor ci yow dama yagg ñom xar yi deugal da nga xam teginam bu baax voilà dama leena xam bu baaxa baax parce que bo xolé jeune mal bi à 4 mois vraiment mu dégager maturation yi waxal tour bi élevage bayi xel jeune mal parce que jeune mal bi élevage da ko bayi xel jeune mal bi mi ngi tudd roi UNESCO la ko tuddé bayi len ko xel roi UNESCO voilà roi UNESCO naka élevage baye xel di dom Ramisco voilà di certi UNESCO mu ngi ni à 4 mois 10e édition foire rive mu ñew fi nañ ko baye xel bu ko fi yalla baye inshallah
man na fi ñëwaat bu boba di ngeen xamne vraiment liggéey rek ka woor yakamti moko nak wa yakamti woko bu gona ko duggal mu def la ci agneli mais yakamti mo boy fonse nañ ma bason man leen non bay leen ko rek yakamti moko dal mom dal mi ngi ni dal café gi dina café bay non café gi dina ko fi bay ndax man duma ko café non biir moko café ba gay sa mbeugel lañuy jënd non xam li problème man xari may indi fi indi ma leen pour jaay leen dama leen indi rek mais xam nga élevage élevage mo waxul deug voilà élevage waxul deug nak voilà day fekk sa mbeugel mu leen jaay ma sa mbeugel mo waral yenn prix yi nga koy deug deug la yenn prix djegi dayoy boko deugé rek xamal ni sa mbeugel lañu jënd wa lolou deug jënd mal 15 millions jënd mal 20 millions xam nga ni jënd mal bi la fay 20 millions jënd nañ sa mbeugel wa bo bëggé deug ay millions nak doxul jamm nak waye bëgg nako dé bëgg nga ko wa millions mom doxul jamm mais bëgg nako mu ngi nonu ma sha Allah di jënd mal bu doy wa di roi UNESCO ma sha Allah ñukay ñaanal yalla yalla def ci barké amin ci barké kiñ tuddé bézéré bi amin mu ngi nonu buñu jëgé fa fuñu jëmat ah hmm wala matal nga da melni dal liñ ci doon wax yépp wax nañ ko dal li nga fi exposé waaw bayi fa nak lo fa bayi kër ga amna ñu mo fa bayi parce que bayina fa ben setu parce que li duuf ci bi du xacc ci waaw bayina fa ben setu préfet bo xamanteni mok ki ño bokk papa quoi ño bokk papa mom ki moy yaayam yaay ma nek bi mo fa bayi ki mo no no yaaj ñew non non yaaj mi ngi fi souf quoi di bass mi ngi souf yaaj mi ngi ci souf papa parce que bo reset bass bi nga gis ni ki ki ni waaw ki mom mo jur femelle bi ni femelle rambisco ah moko jur mo jur rambisco mo jur rambisco quoi ma sha Allah mo non amna femelle bo fa baye ak benen agnel parce que lolo dafa sori quoi mo bu moko fa indi deugale voilà muy perturber mo tax ma baye ko fa quoi même jeune mal bi cheikh la de cheikh la cheikh am jigen la dama ko fa baye da nga fa baye voilà ok muy nonu nga xamne bo jele boxu xari dañ len limiter do meuna ag fenn fi voilà day xat ngay waxat nit ñi rek ku bëgg gis sa liggéey deug deug voilà lepp feñewul fi lepp feñewul fan la lay fek Nama fek Rondelenor ma deuk fodé angle sen fall Rondelenor waw mi ngi ni Rondelenor acca waxale numéro téléphone bi ay ci Rondelenor waw ties waw numéro bi 623 waw 5018 5018 76 76 178 178 50 50 18 18 voilà Rondelenor nor ties voilà Tiko Ndjay mu ngi nonu voilà gis nga mais tay bo don amat loy yokkat wa foire bi lo xamné gis nga ko ci walu organisation nga xamné dañ ko lancer message pour benen yone ñu gën ci bayyi xel lan lay doon très bien len dal la fi jangat premier jour yi muy suñu agné li ñu gënne lo dañoo yag fofu non dañ fa yag tok nañ fa ben dir bo xamanteni deug la amuñu lumière yag na xari taxaway bi yag na torop man pour man ñom bala ñoo wo xari won na ñoo mëna paré fofu paré fofu ba lepp paré ñu def seen lepp ba nga defé ni ba nga xamanté ni dañuy woté rek ñu ñëw def suñu konku def def lé kenn dem mais nga téy xar lu tollox 2 heures de temps 3 heures de temps 4 heures de temps ci xar lolu jaadu quoi xari bala ñu dugg def lé nga xar yeb dañuy son dañuy son deug voilà taxari ci bari bi ñu ñëw di def lé dañu indalé tebu deug la ta lolu mëna sonal xar bi dal lolu bëgg na ñu ci vay dal ñom wa foar à part lolu bu wéso lolu mention spéciale ma sha Allah ay jambar lañu ay jambar lañu parce que ñom li ñu organiser ni diko réussir ni deug la bo amul xam xam amo talibé amo yar mëno géré ni parce que gis nga éleveur yi éleveur dafa doy war bëgg bëggam rek bëgg bëggam lay xol dafa dañu taxet deug la wax la ko tay deug la parce que ñom li ñu géré ni mën nañ ko deug la waaw mën nañ ko mën nañ ko ma sha Allah nonu muy kiri bo xamné ci gestion bu am solo lo muy nga wo xari te prégo len taxway bi yag lool ba xar yo xamné parfois dañ leni tebu ci tolu ci 1 mois wala 2 mois dem dugg ci concours agnel yi yoy yeb nañ koy bayyi xel nga xamné buñu préré rek ba wërna la liñu évaluer yagatu rek ñu dogo wo xari ñu genn loolu lu am solo lo am solo ñu tay réseau bi nga xamné vraiment bañ ko gisé rek da nga am ci yeg wo leen ñu dafa muy laaj bi waay yeen dama leen ni sétane bon amna sax kuma inscrire won mais dama yaaxal ñun du ngeen ñew deug la mais bima leen gisé ndaysan ci la ni mama ñi voilà ci la ni mama mënu ma no ñi yam ñox kenn ñi xat fepp lañ lay duggal ay professionnel lañ non duñ ay xat non yeen du ngeen ay mbago mbago yeen yamu leen ak kenn la lay wax ni yeen fi ne ñoo fi ne vraiment ay émission yu rafet yu set lay gis ma sha Allah ñu ngi content parce que ma fi def li ma fi def la lolu da ngay baye ba ñi tek seen bëtt te yeen ngi koy def vraiment wa seen émission mom set na rafet na suma re firu yu bari na lool voilà waye new bokku ma la wax lool suma re firi bari na lol waye new bokku ci ma la wax lol